adja ngorge ñoko ngir po dak na nun wacc way nun ziara nun baax baax leya nun digare tar tuluñ ni sonik anon te pala kor wacc ni tre di damu dit ne saxra genum sonu dig importance lol tanga kenu xel parce que stopage musique ne fu netalay tan fu pelal len voix ne bu tax nga te ngiri ñong soné te soné ka to lox andona xane fopo wana xajit xel parce que carré gëna ñëwé xane te def pala kor na la forum jégué ñaw borom nda kon dañ koy bay mu présenté wu ñu tek son bi am parti yu nga xamantene dañ leen di fay leer la touti ngeen deglu ko bu baax ci séral lako door nak mais xamna dañ ko jégué wax ci olof ak nak bala bismillah yeb salam salam à toutes les fans auditeurs auditrices je vous dis salut Black Corle from jégué ñaw aka de lyricist aka l'homme fort l'enfant chéri yeb muy non comme présenté wona dañuy dem ci son bi mu tégal ñu bénn parti yi ñu déglu ko gaay yi ngeen déglu bu baax lu balak kor wax fo balak aja ndam na ndiki mu tara ñowa o ñaata ma na jema nakam e way ra ten nu def ke mu je o ne ba ma na jema du may tan e way balak ko fi ele ye ki me ya ya jal na mak fa ni le ke fa ba fi na no bem ni le dam la je ja nu fu la fa bu fayda nor na sa ka nu ke sam da bok do yak na ro ko ya lo jakku di damu di no saxla genuma saxla genuma ngoto ra ñowa ndia jo nga na je man nakan e way rete nu ndet ke moye parce que jamonon ka tolo mo andona jeune mi way investira anjema que ça soit commerce que ça soit musique que ça soit njomna fu nu gëta waat na ref mais beaucoup de galancor te naté a de no tax bo soone presque wa malem jeunesse nem joxonum deb gi manou parce que den tolox yu maga om don ten lay nak peut-être des fois nge xena fakasta lang wala xena trompé an mais jiga ga yontono aussi yalum ka xidiar rek mais wa gen wati te tax bam len ke yaaya jal na dok fab de niler ge fa ko fit na no bem de nilé jom la jeganum fula fa fu fayda ngorna saxanum te ken som te mbuglu parce que gaga o yaay fu fa fa bu no bem ken som te mbuglu ge yoxna rogo yaalo jagun go fañ walay na batam fu jom way nimé so dané o yaalo kon fogam c'est très clair rog nimé dané kon ke imbiya rek bu xey de ta ter lay gaxo mais anda wi nu kambara leya chalel ni yay no be na no be ma ani fenta fenta bala ko ro leum ge yaay jalla ne no ndok fap de ni ni kon deja yo of wa jalin wo ay wa jall ne ndok fapum deg barke na fap a refo mais comme ne leene di dama dit na de bon do ngi ndik ndax ngo toro ñewa ngutu wi nu ngutu ngo wa tax gi yo of jalna fu barken fu of ko war ni yoon fu wo ça sera ta protection voilà daga wa mo la mo woto wi no woto nga di taxte dak ko lew rog tane te ni mel kon dela bo fa jalangen wo itam rog fay jaafo ci ga jall ma itam woto wa na nyaka yak ne yit ay do dak na so Bak neton parti lakas Pankon na matango kat Ante ba jawe lo pet Tolo nga nyama nga Tida mo dit no sak la genoma Sak la genoma buto ra nyowa Tida mo dit no nebo non nendi Kinde mo non nendi Kinde buto ra nyowa Onya jonga na jeman nakan E waire ten undet ke muje Onde pa nga na jeman Mantan e wai balak Kwasi ele lagi uma serer we nyowa andi ki e best boy belera e goro fai ke kuyan we nyowa e rongo me ken dal
lera jaja we ñowan jaña we ñowan baan we ñowan asini we ñowan fofo we ñowan ma ander ma ñowan te way andami placor belera dami mu jafes dami mu tones obes dami soxla im man no kin kin te gum wax sen fote jalanu ganges dole es ñow da no obes ken refu obes dole es ten refu foges kaya nu ganna ganna bolo dam lok na ndel na ndel na lipa winel se le fangora ada pa dem ba yok men sam roga wasi di dam mo dit no desat na wax nam te aha te jogu aji nga meso te na par se te na aha me graw maga leyona dam de dam lo xamna nga yam no nga na bolo dam lok na ndel na ndel na lipa lipa maga gi am gi bu gono leeta bo xale ni tim jaman na xane trefi tref xane nda nga na e ban presenté te comme manam comme ki no ko pogo comme xane bref pogo gi am bref ni une tour duna adna jafa jafa adna gar bokku len wo maga foga di taxaw lay nga yam na ngan na o gay ngan peut-être sonne kadjik me inspiration na khatna bada da takin in ci san sere to xale ni ci san sere wa ko wet lut mo takku an kam lut ni kadjik mo ndut ni gim na gim ni sonna alem ngayam no nga na bolo dam lok na del del na lifa o nana nga no si tref ga ando na ne te luwa gene lay jigo fa pop xane e roge jangil den ret nga ne bolo u yaakaratu nijaayof u xaatma xana sa binti jir ba langan wan nga na lif wa maga tet la o fekk de kanya ge ke me meti yaakar din aussi tane rf e mo tane rima mo tet ref ge andone dedication fe hommage a di hem rendre man hommage ref grand frère s peut-être il a samro yermin to was passel ndep ci njum o jaarum ani en leele sen dem leya wi fa leele sen fap ngora hada fap dem ba yox men samro go wasen parce que fap ngor ten redu ngano ngana bolo fap dem ba yox men ten ref ndel ne kon ya sam roga ñak na ni da waga geno ak geno basel na fap ngora was na men c'est ça ñu ngi ano xaw saw ne fofu na lo xane ande gele ne ma rendre hommage kin ta batin fa jom nanano day tax souvent on na lo xa son nan titi carrément ko anda ge yalum carrément gi andono vie naturelle ni ten refé gi andono ka inventer wala lakas iden ka gara gar vite fait parce que ka ñewal nana tak ni soné ni me so dal par xole xoyam kor xangel waji ma ge angol ca fess nanam fo ges nya nyaaw jennum ri mel ndam njofere ngay ñoo andam nga ñal ne otay dara nga senno andam nga ngi yengol lo ge o ñu sofna bang te wo xex te ko roxe ba lo xex te yem o xex ñak nga akke tan xon na ma tango kat xante ba ñawelo fe to lol nga ñaama nga ci la mo dit no sax la ge leagi digni solo femme nin ne wa dam mais faut pas ñëwé xalé yu mag mag xëjë galé lo kin gi jigona ten wagu don do lengé mais peut-être gem lé man ndam c'est universel une fois bi une serrer in sénégal wala il adna wagi ma ki angol ca fess nda andam fo ges nge ñaw gennum ri mel ndam ñofé angay ño ko an ndam anda sax de bi ne tamit jiga fula fu fay nu gëtu ndok na arañe ko ta ñofé angay ño andam nga ñal ne o de teranga de no parce que wala tak mo xana nge nar go wala xanu le ndam mom o c'est ça mais ay nga nga andam nga yengol u geey ñu soxna ba parce que andam nga ngou yengol u geey que ça soit ndam que ça soit ko tian gelo tian den jage ñaw tout ainsi de suite mais bo dara mais que bo ngou jaan jaan ainsi de suite o ko sok sere ndam na o yeng u geey parce que xare u geey parce que xanu ñak espoir wala xanu ñak avenir ñu soxna ba
ñaka nga ak yeen aussi dang xon na ma ko nga gat xaraf na anda dang xesam xon sere waxo ante ay kon na ñaka nga ak yeen ñak mbok ne geen wo nga nak xaritu geen wo nga dang xon na ma ko yam am tam baro ak lol nga so gi ñamu ci bo nga adam mo do kon gaaga e musulma e jeunesse ge day baatu ngor do no entre nous les jeunes de ñage ñaw et environ c'est ça avec yal la tv ja ngeen jëw ci geene geene re ma xane nga don balak ko soone na ambar da bu ñu ñu wuté vidéo parce que wax deug neex yalla dina lox na na anda inspiration degg na aja onde bonga na jeman baytan Merci beaucoup. C'était Blackor avec Yal Nak TV. Wow. On vous donne rendez-vous ci benen vidéo ci benen waxtan. Karna yaangi waj benen. Inshallah. Wow. Ñoy ci ay projet yagatu dinañ len ko lancer bu baax baax. Inshallah. Ñu ngi xalat ci benen Mamé ni tiaj ñu defal len ko ni. Fépp hein. Dajé faté abonné partage.